mat sëkk ci guddi laylatul qadr dana la jéggal sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj ashrul awaaxir mooy fukk yu mujj yi ci weer wi yooyu moo ne itqun minan naar fukk yu njëkk yi yonent bi dafa ne awwaluhu rahma yërmande la fukk yi ci digg bi magfira la mooy njëggalug yàlla fukk yu mujj itqun minan naar mooy gore ci safara kon nag yonent bi mu ne ku ca taxaw nang ca war a taxawee ci jàng alquran tudd yàlla istighfar salaatu ala nabi jàng ay xasaayit yi yépp suñ borom dana la ci goreel ci safara gore ci safara nag dafa xaw a doy waar fenn rek lañ déggi ñaari riwaaye lañ gisagun benn bi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ko mu ne itqun minan naar mooy fukk yu mujj bi beneen bi ci des fenn dong lañ déggigun gore ci safara ku ko warlu mooy sëriñ bi te ci xaalu boppam la ko woon ni atiqa allahu kulla man raani xarama allahu jasadu an niraani képp koo xamante ne gis nga sama jëmm ji man ahmadu yàlla goreel na la ci safara ñaari riwaaye lañ gisagun bii masalam sharia la ci yonent bi la wàccoon muy xadis bu wér cëng sayidatuna aïsatu radiallahu taala anha ummul muminin ke bokk ci ndey jullit ñi nettali ko te joxañoon na ko moom sang bi ni xuzu nisfa diinikum min hadihi alxumayra sama soxna sii nga xamante ne melokaan wi daa xonq dafa xees ba xonq na ngeen jànge seen genn wàllu diine ci moom kon aïsatu jàmbaar la woon sayidina abi bakr ni siddiq mooy waajuram yonente sallallahu alayhi wa sallam denc na ko mu bokk ci ndey jullit ñi kon nag muy riwaaye bu wér nañ ci loolee góorgóorlu daan na ci nag joxe ak ñaan gi mooy allahumma lu gàtt la lu yomb la ku ko mën nga yem ci sa kurus saxoo la guddi gi yëpp baax na gannaaw boo jàngee alquran ak li nga mën ci xasaayid salaatu ala nabi istighfar allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa faafu anna am na ñu naan faafu anni ñaari riwaaye yëpp wér na beneen ba ci des sëriñ bi indi ci itam xaasi boppam loo xam ne jagleeg boppam la mu ñaan ko duggaale géew jullit yëpp waaye rawatina mboolem jamia atbaa yi mboolem ñi ko topp wala alhamdulillahi almujibi dil qadar man qassana fadlan bi laylatil qadar ba xasida ji ga jeex sëñ Modou Fall bu yàlla dogalee nga rot si ci fii ci barab bi insha allah na nga taxaw fii ci digg mbaar mi fii ci digg bi nga jàng ko mbokki taalibe yi fi nekk ak mbokki jullit yëpp bayit boo jàng ñu baama ko ànd ak yow la ko dalee ca bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim alhamdulillahi almujibi dil qadar man qassana fadlan bi laylatil qadar ba xasida ga jeex bu yàlla dogalee sëñ Modou Fall yegg si fi ci guddi gi incha allah na ko jàng ñëpp dégg ko bu fekkee ñëwul itam keneen ku ko teewlu yore xasida ga itam na ko jàng bu dul loolu man mi waral naa ko wala sëñ Ahmadu nii dana ko jàng ñu fasaale mbokki jullit yëpp fasaale mbokki taalibe yëpp ñetteelu tomb bi mooy day guddi gu yéeme ñu di ko làmbatu mbooleem saxaaba yi kenn ku ci nag indi nga sa riwaaye bopp ni yàlla xamal na ma ko tëdd naa gént ñu wax ma ni ma bis sàngam mooy guddi sàngam mooy laylatul qadri ba mu des ñaari bis xadis yooyu yëpp topp nañ leen gis nañ boo xamante ne nee na guddi ñaar fukk ak benn la saxaaba yi solo nañ ko guddi ñaar fukk ak ñett guddi ñaar fukk ak juróom guddi ñaar fukk ak juróom-ñaar guddi ñaar fukk ak juróom-ñeent ba mu des ñaari bis muy guddi fukk ak juróom-ñaar gi ak guddi fukk ak juróom-ñeent kooku xaasi boppam la ndax bu mu demee ci liggéey bi ba ñëw moo ne allamani allahu al alim mimma yashaa'u min ulum loolu waxee boppama xaasi boppama ñu déggee ko noonu ku gis riwaaye yii ndax dangay am dañ naan ashrul awaaxir fukk yu mujj yi ci weeru koor ci la ñu tënk laylatul qadr nga gis ñaari bis yi beru nga linkar ko baaxul yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na man aada lii waliyan faqad awdaatu bil harb man Muhammad wali yu yàlla yi nga xam mooy kàngami yàlla yi nga xamante ni góor yàlla yi nga xam bokk nañ sama xeet ku leen noonu mbaa nga linkar seen wax mën na laa jural alkande kon nag ku gis fukki ak juróom-ñaar rafet ca njot ku gis fukki ak juróom-ñeent rafet ca njot ndax moo ko tënkal boppam ni lakazun niyatun. Jibril alayhi salaam daa ñëw di nettali yoon salaam benn jaam bu bokk ci ban Israël wax ak Samoon Xaashi waliyu mag la woon muy xeex ak yéefar yi lu mat junni weer
xëy boo ko xoolee day mat juróom-ñetti fukki at ak ak ñeenti weer bu koy xeex ak ñoom yi woowu nag ñu toll di ko Jibril waxee yoon saa salama aw xeetam saaba yi bu leen ko nettalee ñoom ñu yéem leen seen jëf ju gàtt ji ak seen dilu gàtt gi naka la ñu mën a amee yow yiwu toll noonu yàlla daal di wàccee Jibril ni koy demal yóbbul innaa anzalnaahu fi laylatil qadri guddi goo xamante ne bii boo ko jaamoo yàlla da nga ci am lu raw li samoonu am da nga ko jàmm wax nañ ni boo ci jullee ñaari rakka léegi moo gën fuuf junni weer yooyu ko def am na ñaari rakka yu ci julli ba tey muy Faatiha qul huwallaahu ahad juróom-ñaari yoon soo ko defee yàlla dana yebal ay malaaka ci àjjana ñu lay tabaxal ay kër di la jëmbati ay garab di la bënal ay dex am di la xëccal ay dexi ndox dexi àjjana yi ñu koy gas ñu dem sa kër gis na la jéggal sa ñaari waajur ci ñaari rakka yooyu wax ni fekkee jaam nga ci yàlla lu toll ni lii ab sàmm di rab ab gàttam toll noonu lu mu gàtt gàtt moo gën ba tey ëpp doole ci junni weer yooyu kooku doon xeex ak moom ba tey wax ni laylatul qadr yaa Jibril di ñëw ànd ak malaaka yi waaye dañu yor ñeenti drapeau hamdu ak drapeau maxfira ak drapeau rahma ak drapeau kirama yooyu la yore drapeau bu ne na ci bind maam dana ànd ak juróom-ñaar fukki junni malaaka drapeau bu ne ñoo koy dar léegi dana am drapeau bu ne ci bind laa ilaha illa muhammadu rasulillah muy guddi laylatul qadr boo ci waxee laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ñetti yoon bu njëkk bi des na la ci jéggal ñaareel bi des na la ci musal ci sawara ñetteel bi dana ci dugg àjjana kon muy guddi goo xamante ni bii lépp yiw la lu ci waay man nag mu def ko ak ñoo ngi jéggalu baax na kàddu yi alhamdulilah jërëjëf rek bu ngeen umee rek na ngeen xam ni bisub laylatul qadr maanaam guddi ajjuma lay doon te bu ngeen ko seetloo juróom-ñaari fan yi yëpp bu mu ci tombe rek guddi ajjuma lay doon te guddi ajjuma dafa am xaas ci boppam ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne aksiru min as-salaati alayya fi laylati zahra wa fi yawmil azhar na ngeen di bari lu ngeen julli ci man Muhammad dee leen wax allahumma salli ala sayyidina muhammadin waaye bu leen ko di sàllawlu sëñ Cheikh Soy bu mu baax mi danaa wax ni fu mu jullee ci yonent bi mu ne allahumma salli ala muhammadin mu ni déedéet allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammadin sang bi kenn waru koo sàllawlu yonent bi dee leen bari lu ngeen di julli ci man ci guddi ajjuma ak bis bu leer bi muy bëccëg ajjuma bi aksiru min as-salaati alay fi laylati zahra muy guddi ajjuma nga fi yawmil asr ak mooy bisub ajjuma ji tënk bi daal lañ woon nañ ko leeral ndax suba day xat ñu ñaan yal na yàlla dellusiwaat weeru koor wi ay ati at ci sunu kanam